Voilà, Manla Simon Sen, artiste de création de Fatick, commune de Niakhar. Je suis en musique CRR Dipi, mais Riti la Chidougé. Comme je suis Riti, je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire jouer. Benon la ñëwé ak mom orchestre national de Dakar en 96 97 la gëné son premier album ñu tuddé ko Magal jusqu'à présent nak Riti bobu la yoré diko jouer su mëna lé jouer ak sama orchestre sax mom lay branger jouer orchestre bi top ma su mëna lé jouer traditionnel mom rek la jouer and ak ay voix ba légui ci Riti bobu la né Riti nak nek ñaari façon ci li ma xam ndax Riti Paul ak Serer ñoko bok Paul Ritim day nek ben cordo bo xamne cun koru fas lay don cordo bi mom lay don xalibitam mom lay don mais Riti Serer dafa nek ñaari tias ñaari voix yo xamne bi day ndiolé bi day bass bi mom moy kuy ndiolé bi moy bass bi mo ñu woutalé bo xolé itam wayunu sérène ak wayunu Paul dafa am différence Paul day woy soprano ci kaw mais budé ñun mëna ñu woy ci kaw mëna ñu woy ci souf parfois sax ban sumay woy dama am kuy mbar comme Riti bi man may nek bi mbar kat bi nek bi lolu moy suñu fort moy suñu style ci Riti Riti nak tam magi nenañ ma li ñu wax kondorong moko indi sére diko wax ngous lolu déggé nako ci suñu mag sax bu ñu wax Aladji Sarr bu RTS ngous moko indi ngous nak mom moy sa day sam mais ni la tollu dafa gat lol jaru rab la rek mom moko indi sére am ko dipi nak bour buñ doon wax ñuma jeng ci bour sini la bok koku mo ndieka wutriti kat muriti ko ci geew bour juma jeng bobu ci bour serer yeb la bok donc riti yak nak serer lol mais nak il faut nga jang ko te riti nak xamna nek ñi ko jang yeb neena ma il faut ku yalla mo ci njitu ku yalla moy morso bi bokoy jang mom fofu ngay jeke ku yalla ku ñi ci jaar yépp ne na ma ku yalla lañu jëk Riti be tay nak ñu def ko vraiment liggéey ah ma yaakar ne nak li nga xamné traditionnel la warul rer xélé war nañ ko jang ndax lu ciosané la lu am mana la wala Riti tam li koy jox son bi il faut que luñuy tax bi faut mo am ci mo gi nek comme dakandé day collé mo gi nek tax bo xamné dañ koy jëlé ci garab guñuy wax dank mom ngay wut taf ko ci sariti bo waré jouer nga lal ko nga xamné day collé ci tun koor bi boko doré ci tias bi nak mu dog lay jox son mais bo nekké tun koor kessé ak tias bi kessé bo ko rité du joxé son motax bi amna ci solo lol a moy tax bi nga xamantene ñu ngi koy jël ci garab bu dank voilà mo nek ni lu ñu li ngay gis touti namé moy wax lo ici ali composé Riti don na affaire yu traditionnel ndax bo xolé bant bi dañ koy def banta sidem dem mom ku ne xam nga ko banta bi tam
mon nek banta sidem mon nek banta luñ wax ngol moy banta yu gudd yoyu donc nga bolé wut ay boumu falé falé tam ñakara ñep ko xam ciosan la mom sax mo composé yéré bi yéré bi ma sol ni falé la boum yi falé la ciasi mom lañuy mbalé moy derbi nak nga xamné mo for li lekkat la lekkat tam xamnañ ko ciosan la lepp ci ciosan lekkat tañ koy défé donc lekkat mom ngay wut foré ko deru mbott mom lañuy foré tama mom lañuy foré ki tam nga wutat sa benen lekkat def ko ni mom mo té ñaari ciasi pour son bi mëna jox limu soxla donc dal riti lima ko composé ak ciun koru fas ki tam ciosan la ciun koru fas mom ngay bolé ciasi mu mëna jox note yi nga soxla wala nak ak kikoy riti nak kikoy riti nak mom tam defa wara am lu mu bindo parce que riti donal dal lo xamné lu fokk nga bëgg ciosan pour nga bëgg ko wa vraiment am nañu xamné côté bi lañ jaar mais ñun ñu jaar ci ciosan bi moy riti yaakar na dal ah ku bëgg riti dal boko foré jang ko wala ko mëna def té nek na lo xamné deug deug rabu ciosan yi bëgg nañ ko torop parce que xamna né bo togon ci al yow kessé di riti yow rek digi ndjolor li ko dal une heure jëm deux heures bo moy tud dina am lu la sétar ci bo togon bi xaju guri tam nga nek ci al bi yow rek di riti fokk mu am lu sétar ci di doon nit donc lolu jini dañ ko bëggu luñu wax ngous muy kongorol xam kon waw ngous yi bu ko lol fokoy def cous condron voilà cous condron waw liñu wax cous condron bo nek ci albi diriti yow kesse dinañ setan ci parce que ñom nak ñom ño indi riti cous condron mo indi riti ben nit jot ci mok jine dañ ko bëgg lol motax warulo diriti yow kesse ken ne ko fa man sax bima koy jang dañ mako don téré parce que dama don nek ci al comme disam yoré ko mais après ça man jay bima yar def ma don téré riti bi bayiko ci kër gi bu ko yoboti fofu ndax mosna ci gis luma xawa jaxal voilà lol dal moy riti vraiment woyna ci ay façon morso yu bari ci la woy sax woy biñu wax ciosan sérère té am sal dig yu ci feñ ku melni ñom koram ak fay ndax mo mo ne kon morso bi ku xol YouTube sax dañ ko gis yey xoytem ciosan serer xoytem ciosan no serer ñaja ndang wo ndang xayem yon fo ngor ka way ñaja ndang wo ndang ñaja ndang wo ndang nde xayem yon fo serer ka yow xayem yon fo serer ka ñaja ye waaw lolu ci riti la ko jele ak benen morso bu ñuy wax mak wa len diga fa da koku ñu ma ngi ci jangale nañu bey nawet ñew na nañ dem naweti parce que jot na te mbey ciosan na mak wa len diga fa da mak wa len diga fa da ndiga lo ma ti dayo ira ti figu ngor kayo ira ti figu ndiga nang ma ti dayo ira ti figu kam lay nge ndiga
bada figu firu onde sanzo hobit arof makwale ndiga bada mbazalu makang workayo ndiga bada wa kokutam mosal mo ci riti mom solo trop grosso modo dal riti dal yakarna li mako composer muy riti serer may wax na kuko bugo jangi ah jarna jang lol jarna jang ndax ciosan la suñu ciosan mom la wa xam nga bima ñew orchestral tam gaay dañ ma doon wax jouel fi dima jangal note yi xeyna nekaguma ci professionnel professeur nak be xamna fa jess re jess yoyu man ko doon pratiquer vraiment ci orchestre bi man koy xam diko jouer ci bir orchestre bi ci note bi fa re wa lolou mom xamna ko ci don na lo xamne man ko ci xam diko jouer fa jazz legui nak suma na lay accorder wat yene benen morceau te mu nek morceau bu xaw wacc fi ngay ñew fi di ngay arrière ki bi mono bi de ngoy arrière xam nga soyi bokul wa fofu lañuy fofu bobu dal lay la koy accorder waaw suma na lay accorder wat rek fofu fi lay ñew fi yeb dal fi lay fi la ak fi suma na lay dugg ci morceau patanga mën na ko accorder fi parce que mën na lay dugg ci morceau jassam wa touti lay pousser rek riti mom c'est une traditionnel mais nak dem nañu be mon ko dougal nak ci li xew fexé ba adapté ko ci clavier guitare ak basse ndax riti dañ ko bubbe au lieu légui ñu bayiko ni rek mu libu dañ ko wutal jag dama koy damay dougal sama jag fi mo na nek bi dé sora na nek mo na windelu fuma neex di jouer di andak orchestre bi lolou dañ ko créer ndax vraiment ñuy joggé ci traditionnel bi xawa fek ci touti moderne bi waaw lolou mom amna ci def nañ ko ci rite dal waaw sama xalaat ak sama yegg dal ci projet bi li tax ñu woma ci ah buguna vraiment gaay découvrir ko bu baax mon len top ndax ñu dugg ci li nga xamne mom ngeen soxla ndax vraiment avancement am ci bu baakha bax ko bugu riti xol ci yeen mu neex ko mu def ko ak façon musique bu ne bi nga xamanteni yeen nang koy arrêté ci projet bi dal ma ngi ñaan yalla def ci barké def ci vraiment gaay yi deglu len soxla ko top ko ndax njiri ñanga ci biir Mariama takada ni moyo yal gaña rek ñoko ñal ofogole